El Hadji Ahmed Aïdara. bismillah tey la tey de tey rek la tey termine yéene kaay ne ma ne bis su dëgg gi tey la day ci Khalifa Sall mi ne waaw parce que nag moom Khalifa Sall moomee tey lay jàkkaarloo attakat bi day ne ma Maguette Diop waaye nag jàpp leen ne ay avocat wu Khalifa Sall day waaw tey nag lañu war a liggéey bay bëgg a dee ngir génnee nag maanaam kon seen client bi di maire de Dakar ci jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la nekk ak wàllum justice gi la dee ginnaaw ñoom avocat yi ba nga xamee ni kon lamb nañu fépp ci wàllum yoon mbir ma kon daal di dëgër këcc sax waaye dakal tamit dongal gi nga xam ne kon maanaam moom la nguuru Macky Sall gi lée nekkee ci kaw Khalifa Sall waaye nag jàpp leen ne gis nga nguur gi nii mu def ci kaw Khalifa Sall day bu ci Khalifa Sall génnee non ñu xam ne mbër la ñu xam ne am na ñaan biir sax parce que nag état APR bi lu ne def na ko ma ne la xeetu doole gu nekk kon daal dina koy jëfandikoo laa la wax ma ne la nit ñi nga xam ne maanaam dugal na leen ca xeex ba nag xaalis bi nga xam ne kon daal dinañ ko fii sotti nag ngir foxati Dakaaru njaay ja jóob ca moom rek waaye dara waaye tamit jéem koo fat ba dootul mënati nooyi waaye mi ngi nooyi ba léegi ni la dee maa la ko wax moom Khalifa Sall mi la ko tijjee ne kaay ne atew Khalifa Sall boobee waaw ay avocat day nee nañu seen ak seen wàllu yële day dañu ko fudal te ko ne sur quotidien ne ko ma ne la gis nga ca kaso bu Rebeuss waaw ay avocat wu Khalifa Sall day jafe-jafe kon lañ fa am waaw te moo ne bi song doxoon seen diggante ak attaba ma ne la ay avocat wu Khalifa Sall day dañ leen a xañ seenu client maître Khoureyssi Ba waaw ne waaye loolee tiitaluñu dee déedéet maître El Hadji Diouf ne gis nga administration pénitentiaire ñoom ñoo ñëw ci boppam kon ñoo xamul yoon comprendre duñ kon procédure pénale bi na muy demee réew mi quotidien ne moom maître El Hadji Diouf moomee waaw moom lañ ne du dugg ca kaso bu Rebeuss boobu bee ngir gis Khalifa Sall parce que nag daa war a wuti kon ab lettre boo xam ne day mandargaal ne moom léegi bokk na kon ca avocat ya daal di nekk avocat wu Khalifa Sall yi day ca la ñu géddee waaye ñoom ay avocat wu Khalifa Sall day xaw ma ban feem lañ fa seenee def le ngir génnee xaab ci lii day bokk su boobu li nee na moom Khalifa Sall nag jàpp leen ne kon jamonoy dëggam gi yegsi na parce que ñett ci ay avocat yoo xam ne nag maanaam ay nasaraan lañ day jógee nañ tabari la France ke ngir ñëw jàppale kon Khalifa maa la ko wax waaye boo sàgganee ata bi danañu ko aje ay avocat wu xaaba koy sàkku de waaye ñu ànd Khalifa Sall day ay militant waaw nee nañu tey ca tribunal ba day mobilisation danañu indi nit ñi dik leen mobilisation ñu jàppale kon Khalifa Sall mi le maire bu Paris day ma ngay jàppale Khalifa seen conseil la waaw ma ne la bind nañ ab leetar Patrick Gluckman nee na am na ci ay maire yu bare bare yoo xam ne day dañoo foxati kon seenu maire yi ca ñoom te moo ne dañ leen a fal normal adjoint Anne Hidalgo la maire Paris ca boppam adjoint bi waaw dañoo taxawal benn kuréel goo xam ne day ngir xeex leen ko jàppale maire yi nga xam ne daal seen bakkan nañ ca xottu gerte moom sëñ bi Patrick mi le waaw ne ba mujj baa ngi ni mooy Khalifa Sall maire Dakar dañu ko ci kaso bi ndax lan bilan am kese waaye tamit yéeneem ca réew ma di ay ambition te biñ koy fal député tamit day ca kaso ba la ko fekk mu fay xaalis ñu ne ko soxla wuñ xaalis ba way samba li taxoon tubaab yi daal di jóg waaye tubaab yi day dugg bi nga xam ne dugg nañ ko ca neexul nguuru Macky Sall gi dee déedéet abatem parce que porte parole parti ba day di Seydou Gueye daal di nay naxaru nag bu baax a baax dugal bi nga xam ne nag tubaab yi kon dugal nañ ko seen loxo ci coowal Khalifa Sall bi lee nee na Anne Hidalgo maire Paris na xam ne Sénégal nag réew mi moo boppam la dugal nañ seen loxo nag ci banqaas réew mi les institutions yi rawatina nag wàllum justice bi te loolee du yoon Seydou Gueye yamu ca ndaxte nee na loolu waru leen réew mu nekk moom boppam ingérence la waa France def te loolee mënuñu koo nangu nag laa la wax le maire bu Paris boobee def ñoom Anne Hidalgo waaw saagale ci askanum Sénégal laa la wax mar day taali mel ni jamonoy njaay njaam ya Moussa Taye jege ñaale Khalifa Sall waaw ne fii moom bu fi kenn wax wàllum souveraineté laa la wax ay Sénégal daa moom boppam ak ñeng patiti patata fii kay wàllum wëyu moo fi am laa lay wax ni ci wàllum justice banditisme juridique la yow yorin goo xam ne maanaam système woo xam ne kibe wuñu wàllum justice international boobee waaw foofu kay bu ñu fa kenn wax moom sa bopp ak wàllum souveraineté ak nangam sangam Moussa Taye yemu ca ndaxte nee na xam nga boo nekkee ci am état wuyu boo xam ne loi ak Sénégal la mu signé ca bitim réew yëfaale wuñ ko boo nekkee ci am état wuyu boo xam ne ak yelleefu askan wax dañu koy fudal te ko ne boo nekkee ci am état woo xam ne ay wuyu dañuy jël justice bi di ko jëfandikoo ci seeni kaw adversaire politique waaye bu la waa bitim réew degee sa ànd toroxal la ba nga ne toral waaw loolee bu mu la bett laa la wax Moussa Taye yemu ca parce que waaye Khalifa Sall ji nee na gis nga nguuru Macky Sall gi jël alalu réew mi daal di koy jébal waa bitim réew ñooñu ñemee nañ fee wax ay souveraineté ay xawma njaay njaam yi daa dog ak xawma lan tribune yéene kaay ne attaque ba Maguette Diop day mooy attaque Khalifa Sall de waaw nee na ab magistrat xoñañal waru koo tiital laa la wax Maguette Diop dalal na xel ya de maa la ko wax kan mooy Maguette Diop enquête yéene kaay ne maa la koy wax moom attaque bii di attaque Khalifa waaw ENAM la génnee 1997 loolay dëgg liñ ko yéen diis na de attaque maire capital moo doon attaque tamit day ñoom Jombaas Jaw waaye UJTL tamit day ñoom Toussaint Manga moo ca ne woon Barthélémy Dias ci tribune yéene kaay ne lii du attaque déedéet dongal la de ci wàllum politique cabale politique la ngir éliminer Khalifa Sall kon ci élection présidentielle 2019 waaye lii kay du attaque te nag jàpp leen ne day lii mëstam Sénégal lii Macky def maanaam Macky Sall mooy tànn sénégalais yi nga xam ne kon ñoo war a voté way samba ñoo xam ne waru ñoo wote dem voté ji te lam defoon nag la bëgg a defaat moom Macky Barthélémy Dias ne xam ngeen démb Karim Wade la woon tey Khalifa Sall waa suba nag kan lay doon kii la tuur te gis nga Macky Sall ak ëttam gii ak njabootam gii waaw bilaay bu ñu leen déewul danoon tukkil adduna de danañu dugal Sénégal ci am guré goo xam ne day kaaw totaal parce que tojaange saay bu ñu xëyee beneen dik tojaange ci
ca aéroport international Blaise Diagne dale libération yi ne kay ne enquête la woo xam ne day justice su Allemagne koy def waaw wàllum ger la ca aéroport ba waaye enquête ba day njabootu Abdoulaye Wade gi la joxoñ lii raam te ñoom day ca ñag wala jëm fa amee kër du fa gaaw a génn de enquête yéene kay ne ñun day réewum Sénégal gii léegi daal daa mel ni daal léegi daal sérieux daal nit yi daal bëgguñ sérieux daal gàcce tam nanu rey yow jamono joo xam ne ñoo ngi ngi naan gestion wu ànd ak sakanal leer te ca gestion sobre et vertueuse la ñuy wax fu ne waaye jëf yi nga xam ne day moom la suñ kilifa di def nii askan wi day xam naa ne mitlul na ko parce que kenn mënu laa expliquer nag ak comprendre góor gi si jee mii nga xam ne dañ ko yoreel xaalis bañ na duñ ko fay ci ab jour ñaq pour réewam bu nuppi lebal réewam tamit xaalis fayuñ ko bag soobi li ne réew mi day li américains yi wax day ci wàllu mbay mii dalul xel de boo sàgganee xiif dugg ci réew mi di xiif faa la ko wax waaye comme que nag américains yi ñoo ko wax xëj na dinañ ci bàyyi xel comme que ñoom moom lu jóge ci tubaab yi rek téere la moo tax mën naa la tëjal